les Jeux olympiques de la jeunesse bi nar a am Sénégal en 2026 kii di Barthélémy Dias moom du ko teewee en tant que maire de la capitale. mandarga bi nag mooy tey dañ ko yónnee benn këyit boo xamante ni nii déchargé nañ ko maanaam nekkatul maire de Dakar loolu nag ma nga tàmbalee ca benn waay su bindoon ab lettre di yëgal préfet bi daal ni Barthélémy moom dañ koo condamné définitivement donc dafa war a perdre ci maireem bi. loolu moom mooy point saillant bi ñu leen indi leen tey ci seen taxaw seetlu dinañ wax tam ci wàllum justice waaye li ci ëpp ci affaire Barthélémy Dias bi loolu lañ koy wax. comme niñ ko faralee di def ay bés yu nekk ci seen émission taxaw seetlu tey itam dañuy waxtaanee mbirum Barthélémy Dias kii nga xamante ne nii moo fi nekkoon maire de Dakar moom nag déchoir nañ ko maanaam teggi nañ ay ndongo tànkam ki ko teggi nag moom mooy préfet bi ndax yónnee na ab bataaxal maire de Dakar Barthélémy Dias ne ko kat teggi nañ sa nomba tànk ndax dangaa am condamnation définitive. bu dee wax ji débat bi ñaar la parce que dafa am lenn lu fi xew ñoom entre politiciens yi ñu ngi indi benn débat de juriste ku nekk naan article tàngam article nangam mais ci taxaw seetlu rek boo xoolee article 135 du code général des collectivités territoriales moom mooy wax nu mairie bi di nekkee maire bi ni muy démissionné ak nan lay perdre mandat am. boo xoolee nag article 135 bi waxuñu fa délit foofu crime lañ fa wax loolu nag la ci ñoom farandoo ay Barthélémy Dias sukkandiku ñoom nee nañ affaire bi procès Ndiaga Sarr bi dañ ko requalifier nekkatul crime mais délit la woon. léegi débat boobu dañ koy bàyyi ak juriste yi ñoom ñu xool ndax du ñàkk ni Barthélémy Dias bi nga xam ne war na janoog taskatu xibaar yi dina wax poursuite yi mu war a def ci mbir moomu. mais beneen affaire tam la ñuy laajte ndax li woonoon li xewoon li doon Sénégal dafa nekkatul wala lan la dañoo mujjee jaaxle ndax lu yàggul dara fii ak 2023 bi 2022 bi Barthélémy Dias nekkee Yewwi Askan Wi amul lu ñu déggul ci ñi nga xamante ne nii ñoo yor réew mi tey lu nekk wax nañ ko yàq nañ Macky lu mel ni xeme ne ko moom daal benn mooy objectif am mooy dindi ay mandat wu Barthélémy Dias mooy député bi ak mairie bi. kii sax ki ci gënoon a fës mooy Ousmane Sonko lu nekk waxoon na ko balaa muy dugg prison léegi nag ñoom ñu ñëw yegg si au pouvoir mu mel ni daal Macky lañ fi teg mais mu gën a pire loolu nag muy laaj bi léegi ñuy laajaat beneen laaj mooy Ousmane Diagne le ministre de la justice est-ce que justice bi dafa am ñenn rek ñu fi nekkal wala justice yu ñëpp la parce que ak accélération bi ñu gis ci kaawu Barthélémy Dias dañuy laajte lan moo tax defuñu ko ñeneen ndax ci fàttali bu leen fàtte bu Ousmane Sonko mii moom it Cour suprême am na condamnation définitive loolu sax moom moo expliqué lan moo tax bokkul ci élection présidentielle yi waase te moom avant condamnation définitive am bi di génn ñëpp dégg nañ ko fii la taxaw ci télé bi jàkkaarloog ñëpp ne fukki dërëm du ko fay du bouger du paas léegi loolu yëpp am nit ñaa ngi toog di seetaan Barthélémy Dias daal la ñu jël teg ko ci kanam moom la ñu war a appliquer yoon bi ñeneen ñi ñu toog di xaar. bi loolu weesoo nag dañuy waxaat toujours ci wàllum justice ndax fan yi gis nañ ni am na ñaari journalistes yu ñu convoqué kenn ki moom moo jugoon tuumaal Abass Fall ci affaire scandale bu Azer ba keneen ki mooy Madiambal Diagne moom ma ngay fi ñu toll nii section de sûreté urbaine di tontu ci laaju enquêteurs yi. léegi loolu daal dafa am tam beneen affaire bu muy teg ci boppu askan bi ci nit ñi di nga xamante ne nii di yeewoo fii ci Sénégal mooy ndaxam justice bi dafay nekkal benn parti wala justice bi Sénégal yëpp la fi nekkal lan moo tax ñu génnee décret ne campagne électorale bi bu fi kenn yor ngànnaay Pastef maanaam Ousmane Sonko convoi am ñu gis vidéo ak photo nit yor arme jàkkaarloog ñi identifiable kenn waxul kenn defu ko dara ci kaw loolu ñu arrêté 80 jeunes wala 80 éléments yoo xamante ne nii ci Barthélémy Dias lañu fare te lenn taxul lu dul Sonko jug taxaw ne buñ ci jëlul ay matuwaay moom dina ci jël ay matuwaay automatiquement la justice commencé def liggéeyam qu'est-ce qui nous explique qu'il y a une enquête
lan il a fallu que dafa premier ministre bi dafa wax rek ñu jug jàpp kon daal réew mi noonu lay doxee léegi. deuxième chose bi mooy lan moo tax Abass Fall taxaw fii ci kanamu sénégalais yépp wax yam ju rëy jooju mu waxoon ci campagne bi quelques heures après ñu dégg ni siège taxaw Dakar taal nañ ko. waxuma ni moo ko taal waxuma ni taalu ko mais laaj bi mooy nit mënul jug yëkkati kàddu yu mel noonu yu ñagasee noonu lii xew ba léegi kenn woowu ko kenn laaju ko moom sax am na ci promotion ndax fi mu nekk nii mooy ministre la ñuy laajte nag ndax am réew mi léegi dafa am ñenn ñoo xam ne ñoom moom justice bi wala justice bi pour ñëpp la loolu moom mooy laaj bi. loolu moo gënoon a fës ci xibaar yi ñu leen indil tey ci seen taxaw seetlu di jox daje fan yii di ñëw ci seen yeneen numéro